débat bi tey dootul nekk fii suba ngoon xastante nangam moo tax sama mbokk politiciens yi ma leen di avertir de am na lu démarré ko bëgg a politique ci Sénégal boo jàppee ni yor làmmeñ gu rëy jéggal leen ma kàddu gi mën xaste mun saaga rek moo la tax a def politique. parce que la jeunesse que je vois dafa xiif leneen parce que ñu ngi ci monde connexion monde ñi ngi xool li xew dans le monde. dootuñu nangu politique nit ñi naa lay làmmeñ naa fexe ba teq keesu état bi yor xaalis dem fu nekk distribuer rek et je suis un bon politicien. tey suñu demee ba débat politique bi ñu ngi koy wax ci taux de croissance ci dette ñu ngi koy wax ci inflation ñu ngi koy wax ci monnaie je crois que ñu ngi doog a commencer poser les vrais débats lan mooy suñu problème ñun Afrique lan mooy suñu problème Sénégal. léegi su ma dellu see ci modèle bi on a un choix à faire fi mu toll nii et foofu nag dañ cee ute ñun radicalement ak Macky Sall moo tax mënuñoo am lu ñu waxtaan radicalement mooy est-ce que dañuy nekk ci benn modèle boo xam ne suñu croissance ak suñu développement dañ koy financer majoritairement ci emprunt bor bu ñuy jëlee étranger benn bor boobu nga jël ko ci devise ci monnaie étrangère jëloo ko sa monnaie parce que loolu yépp dafa am solo parce que bor bi boo ko jëlee ci devise étrangère suñu monnaie yi nga xam ne dañoo sensible dañoo gaaw a écrouler par rapport au dollar ou à l'euro et cetera toujours day andi ay surcoût nga xam ne risque de change bi moo koy andi nga jël ko aussi ci conditions yoo xam ne garantiroo wala réglementé woo les conditions ba investissement yi nga war a def mu doon investissement yoo tànnal sa bopp mu répondre à des priorités yoo xam ne priorité réew mi la waaye ka lay lebal moo la naan comme man dama lay lebal il faut nga def benn train express régional jox ko sama entreprise il faut nga def ku nekk moo lay wax comme moo la abalay bët moo lay fii ngay xool nga xool foofu ñetteel bi mooy sans inclusion c'est-à-dire financière de nos entreprises mooy tey la ñuy leb ak lañ ciy def dafa laisser de côté totalement suñuy entreprise ba nga xam ne ñun on produit de la croissance mais on produit de la croissance pour qui parce que produire de la croissance c'est pas le plus difficile ñu ngi wax croissance le monde est en croissance depuis 10 ans le monde entier zone Afrique bi nous tournons entre 2,5 et 3% de croissance li koy gën a kase mooy dafa am ay ponkal ci Afrique subsaharienne la wax lu mel ni Afrique du Sud ak Angola ak Nigéria ñoo xam ne tey dañoo nekk ci ay jafe-jafe mais soo jëlee suñu zone UEMOA bi tous les pays de la zone UEMOA sont en croissance depuis 7 ans 8 ans ñun nous sommes le 4e en taux de croissance derrière la Côte d'Ivoire derrière le Burkina Faso derrière le Togo kon bàkkoo croissance fi mu toll nii il faut ñu am des éléments de comparaison. malgré les 6% yi mu avancé. xam nga zone UEMOA la croissance est à 6,6% la moyenne. dama bëgg a wax ni da ngay bàkkoo loo xam ne exploit la par rapport ak keneen. critère de convergence yu ñu am yépp dans le cadre de l'UEMOA tey boo ko jëloon teg tanewuñ ci kenn ci zone UEMOA bi wala ñi ñu ci tane bëriwul kon di bàkkoo croissance boo xam ne croissance extravertie la yaa ngi koy defar pour ñeneen. suñu la nee am nañu 7% de taux de croissance les 6,5 génn na Sénégal parce que mi ngi lalu ci benn système d'endettement mais un système préférentiel des multinationales étrangères te li ci gën a garaaw li may wax toujours suñu ñëwee on leur donne les marchés surfacturés du ñu fay dërëm impôt fii biir Sénégal ba pare léegi dañuy exporter non seulement jël marché yi mais dañuy exporter même leur crise de main-d'œuvre andi ko donc croissance boobu jarut bàkko parce que croissance boo xam ne dañ nee nga juróomi at yaa ngi def croissance bu ëpp 5% te wàññiwul pauvreté te créewul emploi croissance boobu existé wul ñun on fait de la croissance pour autrui moo tax may léegi choix la et nous le modèle bi ñu am ñun mooy suñu croissance li ko war a porter d'abord mooy la bonne mobilisation des ressources locales moo tax tout le débat que nous avons. donc da ngay estimer les mobilisations totales sooy wax ay fiscalité yooyu. oui ressources naturelles yi am na lu des c'est-à-dire tout le débat que nous avons autour de la fiscalité autour de la gestion de nos ressources naturelles parce que xam nga Pape Alé lu gën a garaaw mooy yow li nga yor nga sàggane ba ñu ñëw jël ko yóbbu nga wëlbati ko waat dem ci ñoo naan leen lebal ma loolu mooy suñu cas actuellement donc modèle bi ñuy proposé mooy da ngay njëkk a compter sur une mobilisation des ressources locales su dee endettement day am day ñëw en complément
ba pare ñu am suñu fulla et c'est là où la réforme de l'éco importante nañ ci ñëw. ñu am suñu fulla ba nañu leb ci suñu monnaie parce que loolu daf ñuy prémunir contre les surcoûts yi nga xam ne day am ci endettement bi. mais le plus important dépend également. le plus important parce que ma terminé wul sur le modèle. dama dàq benn modèle. ma terminé ci modèle bi may wax. le plus important mooy après nag ñu am ñun une autonomie de choix sur nos priorités est-ce que suñu priorité terre la wala autoroute la wala suñu priorité formation la ak santé ak leneen ak leneen ak leneen mais lañ ciy def rek nañu fexe ba def ko avec de préférence nos entreprises locales avec un bon système pour créer les conditions de l'éclosion des petites et moyennes entreprises. Patriote Ousmane